Gambia.
الحمد لله رب العالمين
Morami, Honorable Minister Mr. Tuwali Bebe, Honorable Dr. Lema Stavali, Morami Nuyu, Nemungye Samseyala. May His Excellency President Arama Barrow Controller. Nyekanan Nuyu, President Nyumi, His Excellency Arama Barrow. Silokang anate rol be silokang, ana kanunte rol, neol be controller ana ala dimbaya. Ci yoni mo ngi andal ay bokam ay xaritam ak ay njobotam mo ngi nuyu ane cabinet ministre be silokam be ol be controle mo ngi nuyu ay natam go cabinet ministre sami governor CRR governor Ousmane Ba Jangan mula area council lah ciaman, bisa sahane makan tu na. Bisa sahane jangan mula area council ciaman makan tu. CRR yang dipilih oleh BB yang na dipilih oleh BB makan tu na katumase honor bulji bimbal la. CRR fee sun dipilih fineka tambah leka honor bulji bimbal makan tu. Honor bulji yang ane honor bul sama jallo ane honor bul kora ane honor bul grandson beol mume bekon dan bebo na CRR dipilih oleh. Honor bul daura jeng yom biram sow ak ñeneen député yu tuna nonu ci CRR fi ministre bi le nuyu nawe His Excellency NPP la national executive ibe no ma kabrim banjul inte kilin kil wal kuma dino la bare NPP la national executive melbe bi jam bal kontrol na bak NPP sen national executive bi depuis banjul ñi and ak yow duma mëna lu ñepp way ñom ñepp ñu fi ma ngi di nuyu Chief of Staff, Permanent Secretary, Mazakunda Dogulal, Mouwe B, Kondona Meli, His Excellency Besiloka. Ki Gite Lige Kakichi Office President, Chief of Staff, Yilige Chingurgi, Ak Permanent Secretary, Ak Yenem Borun Namota Kakichingurgi, Mange Dinuyo. Maruo Farms, Anisari Mbalo Ansons, Nyilomu Private, Mani Senela Balleti, Mbedo Kondona Anina Mani Senela Melbe, Misi Arabia. Maruo Farms, Ak Yenem Kipchuta, Ak Yenem Bekat, motay beka bi nga xamné ni seen bopal la ñoo liguel ma ngi di nuyu fi ci siara na chinese team mo même bi jang and south korean team mo même bi jang beul be mu me control la ci mbokki south korean yi ak chinese yi fi nekk soobu ci liguel foro yi ma ngi di nuyu gambia farmers union ani nalawa meul control la nalawa ak be motay beka yi gambia farmers union ñoo aladi ci seen nuyu la le mr kasama memu farol ñaatal koti memu mani senelal ñaatal koti siara jang gasama na la dogu la mu me ani mani senelal mu me me be kondo misa gasama nga xamne ni ci walu ñi ñige ci faro yi fi ci siara ak ñeneen ñi ko jappale ñep ñuy la len jani bi amo ñi nga jam fa bala ñu yo di guda la taka senel di his excellency president adama baroma ani amel be ba noma dama bu gal leral benam bir comme monsieur mento dem bi ci kanam his excellency president ak ñu andale yoon bi ne kani janjambure janjambure mani senew be tekal jele right now fim ne kani be malo bang fa do bara jali malo be tekal je right now ba ñani bara jali fu fay tam nonu la ja hali be wonyama ja hali tam nonu ba char be wonyama ba char nonu media sitaje sama ya verify ba dal ko mani senew le bije contrary mel be fogal ka fa ko faro da hali fem fem dije media be le lore ngay dulal mel fale sama so manda al sorije abe senela galla be mani senew la do be kadero la abe do ko jala mel be keri di honorable minister di wax moné media bi ñi tass xibar elek prasim tuna ni mo ngeen fa dem ngeen gissal seen bop ak ngeen woné ko pour biral ne ak degal ne prasim tuna ni même maro mu fa dox ni ci jamono ji wodo his excellency mbé ni mbara la ye dé maro meke senela la mel be crr saw mel be gambia mu me dé ko no ñinal ba way la lodu la wala atina mo mbé angéré soto do a ñama a wato la trio meano ko ama haliser dalla ci wili kilin dalla ci kemeni tallul your excellency president baro ci tuni bekkati ma la xassal ngir ma la di la sante sante bu amul appa ci tuni bekkati nek siara ak ci gamba yeb ngi sa taxaway sa pass pass ak itam sa dedute motax len angare bi mu yomba mu bari ci rew mi be prem bi tolu ci jume ak temer ak yom fukki dalasi sa bu mu ci nek your excellency mo do di amul dak ako angare o man sodo president amna ko fi wax ne engare amut la faka kala mo demni la ko bi mbé ci yo metto dem bi bi tel lima la bu gal le wala fofu wala lima to du fofu mo ci jota bi tax ni tay tay jiji si la wé hausol mel fa ko CRR jang ani gambia be ko do jiji si sen magasin ni nek CRR ak ci gambia wonda gep
We have 20,000 tons of fertilizer. 400,000 bags of fertilizer by Gambia Jane being the kilometer. CRR Jan. Mune CRR fi hana manke engrais wo his excellency damel tal atelier mune même su nekul engrais bi way prebe ñet yi nga xamne ni president wañe na len ko rouge projet ko ci walu projet ci rouge ay mol so jame 1553 bags of fertilizer for free lu tolu ci jurné ak lu teggu ci walu e jiwu maro yo xamne ni jox na ko baykat yi ci lu feeyu dara na projet bay ka momé gapsip ay sene touba ni senegal so jame 350 bags lu tolu ci ñet témer ak juroom fukki saatu mboxe bi baye ko ci projet ci gapsip jox nañ ko baykat yi ci feeyu ci dara his excellency la yamaro ko do CRR Jandamba, 40,000 kilograms, 40 tons, Mano Turo, what did I do? Yes, you can tell me, Mara, you have a new Mara Mubarak, Chimiga, His Excellency President Barrow, Government of Baker, the CRR, Chimiga, you have a new What a name, man, is another carrying no kilogram, will it come down if you have a new one? Coronavirus Amuro, you told me, yes, you can be a kilogram in Mara, so let go there. His Excellency, man, don't go back here in any tundo, or Senelar Wolbakan. He take a President Barrow, ligue malo mu ngeen dox fi ñi bay ñu ci faro yi di bay toña toña faro ñi nga ma pa fe degala nak mbir mi yeb du mëna yema ci walu faro yi am am men el bodo nak china bu yagu rega joge china na faro jele mel ya la ko la fa na faro le kewo ñam gis nañ fa ay faro yo xamna ni ñu tam suñu faro yi non lañ bu gëni mel fi and wala his excellency la wilo ni sio de sudo tili bilo guddi ak becek lo moy mewet ak xalaatu president baro bare faro de al halo mel do bi way faro yi ni mel fi nekk ni ñing sama dama 2023 ci ak ni nekk ni 2023 hala ma ke ñim demaro his na mel dama konde his excellency menke même su nekk limal lim ni ci ndibal president baro Rice value chain. Ni xamé ci rice value chain. Ye 31 kilometers be disciple wala kanaka kanelo ñe ka be wuri ka sene andi pour jiose di noy finti wara badati je 31 kilometers yo be kele in jahali pajar ele. Fanwere kilometer ak ben ci bori jahali pajar projet bobu len xalana yoni ubbi ko nga xamné ni fofu ndox bi du fa mu na taati muy mu na daw di yor mo di def ci faro yi anda ka mu ndanga ko ñamel dalaba man sa kunna bibi trato taluro meme ma sakuna bulu trato muono be na bulandi jande to siara saw jam am siara pour manisero te juro fukki trato yi nga xamne ni am nay ko lu tolu ci ñaar fukki ci juro fukki yone yeb ñuko indi tuni siara fi pour be am ma tu karifu ko mando ñaar wer ci ganaw de ga bo project o me giraffe project bi xamne ci giraffe kante ci agriculture bi $262 million ñaar temer ak juro mel fukki million dollars ak ñaar wala projet koy wala jangandi senegal mel yalla ko senegal tanni ko non to tema projet bobu xalis bobu tosara nañ ko sedal ak ko ci tolu ci fukki baykat ak juroom ñi ka fo woy matching grant ñu xamé len matching grant mo jamal mel ye muna fa ko soto wo woto baykat yu bari jeri ñoo nañ ci mo be la do ko be siara jande liggey bobu yepp ñu siara fi and wo minimal be bo ta his excellency ya amaro la ko do million bi ci danon yepp ci ndigal president bo ta his excellency ntel ba fo lay nimbara ba ke yeme lob la même muta senegal ye kon ci dege dege president baro ñu la delo gatch ñala ma ne la jere jef ci taxaw wi nga taxaw baykat yi His Excellency ñi area jang e ka gadi ndo ko kele mo ne president bor bi ci na bi nekké na de ligéy na ko birkama ba ye gadi no so do le mial ko nemale a birkama ba won nemali fas dem le adada no birkama ba fas dem ñoo ligéy sen gadi bobu gadi no meme so lolo am am me russia dada kuta kuta malo andum drip irrigation le bije gadi ni so lolo bi tam bu yagul rouge project bi ligéyat na ko mu ba ñoben ni sarouja rouge projet ko le be la gadi no rehabiliter la ñoben ak sarouja rouge projet moy defarat gadi ñoy weli nga rañe ndaka gadi ku do so do weli nga ra war nañu am gadi bu es His Excellency ñin tundo fanatu jang Your Excellency ci gox bi nekké ni ye animal drinking point so londi jamné saba am na place yo xamné ni place yi ñetti place la fo xamné ni jurgi fofu lañu wala ñi be ya kele pour ka talaro ke senelal ni nge be anti yo lañu sabo e ka tala li ye dañ ko def pour yombalal be kati ak ita borom be yi pour kete bi nekké sen diga sare falli be wolle ko no sare falli ci la bokka ani sare yewtu be wolle ko no sare yewtu ci la bokka His Excellency ni ajube jang
sila ko fo da jande wona kimbiri yon fi na miran na ci amano le fo membe bansan fo na sun ci amam bi nek bansan sama moko fi wa kabrin jira project mo na ta jang bi wa jira ligey kat jewe fi alla ko mano alota sim fulo la sen gomono bi taxaw jonna ay silo dole fo jabo ni mo ndada ani dol fo be sel la jola mu taxaw ne amna yoon bo xamne suñ ko liggey dina jabo ak ñoom wala mu 32 km moy fanwer km ay bo la ciapunda dina joge ciapunda ay ta sare sofi dem sare sofi ay ta tiadjel dem tiadjel ay ta medina douta wali dem medina douta wali ñaamel kunda ñaanen kunda ay na dogon kunda ñu wacce ci dogon kunda ay findi na mbansa mu gene ci ñew mbansa wodo ñeeng ci lo alhamdullah jira project ko ñanta ka dada ase fi daro yoon yoyu jira project bi dañ ko wara liggey muy fi daro his excellency your excellency ñu farol ye mel ko fo faro yu fi wax sen bir ila bata da jama jama engineer me soude wala ila gesol la problemo mune engineer yi ñu setlu moy borom xam xam mi liggey ci faro yi wala mu ila gate ila bundal melka jiomu ta du ngone findo moy sen bunte nga xamane fofu la dox di jaar di genn moy teju moy wel ko canal yi ñi lan dama wo gate sol woro dada dale right value chain wala wo gate woro be dada dafa melni bunte yoy len dafa ray ko di right value chain bi ci wala project agriculture bi ñoo liggé lolu beket gate sol mel bebe gambia rouge ye sauvé kele ye gate sol be identifyale they are costed al wol ñen daga dada ba di rouge project bunte yi nga xamni ni yeb ñu ci rewi gambe ci wala faro yi project rouge bi xayma nay ko te su ci yalla ande dina liggé yeb bu baax his excellency xamu mo mel di walem gambia fa soto mano do president baron li mewetam ak buga buga moy rew mi mu na dundal bo ando ade a lo ne woto ke no la siara saut koma te lolu du ko mu na def fok siara ak sa bo ando a lo ne woto ke no la ni farol man dada pour mano sene si nya pour la kada sa basar ko no te mewet bobu du mu na and fok ne ni bay maro ñaari yon ñet yon ci abbi woto nga mira al se danke ne ako kon fok na ne war gina and bonne ni faro be dada la le baaw his excellency la haaj balom ni faro yi dina le liggey ngir soxlay president barola e dula do be si arar sa ak meli ala ko ye challenge ko mu ko jiyo la challenge ni amna deke wala faro yi nek si arar sa am jafé jafé ngir loxam xom ci mo fay dugga la taka limandi ko na nari anen ICBA wala mu international center for biosaline agriculture ICBA ak liggey kat nari yi gesu ci walu e be duro dogu kan ne me ala ko sa fino ko jiyo ko no ay falling ay betea waya dara sila mode bana da to la kabo ko jone dum dal la faro ko fim nek ñu ngi topato ay jiw yo xamne ni su pare jiw ma la yeru dina ko mu na bay ci faro yo xamne ni même su fa dox xorom su dugge du yaq his excellency ñi nan ay tiyo da fole your excellency ren wax na pre gesam honorable minister of tourism aya sene ande alma janne ko tiakil tono ton yet wili dam ani sele la fayde baaw tono nyandanu ga jar wili moone la a jappe wala dunia ko do bari his excellency la bala magal ay tono ke wili tan sabani se comme pure gata mi ren de ga gel ko yebara nen ko to bu ci nek a famel dune ak rom ñet dune dara ci la comme niko honorable minister tourism waxe won fi dafa melni mburu gi to bu ci nek a tegal na beeka di fiki dune dara ci ak rom ñeta neo kasabi hadi atara di minimum ton 25000 ton anara masakunda wala sang da min masakunda be 450 million dollars ibe wolen dundi laje ni yak 18000 times 25000 ton minimum 450 million his excellency la masakunda abe wolen dundi la pour alto senelal le ministre ni lera fofu wonane lu new li ñu tegal be kat ci pour ñu mëna jëndé genn gi ci phrase ni joxe len dina tollu ci ñene ci téne ak grof ci million dollars bo xamna ni mom la mouri president baro gene pour beykat yi ñu mëna am prize bi ñi lañ jambando saako man ta kuna ay wili kili kemelu le dundi je pour senegal yi ren angare bi di fatalay sa bi li ko gene dina téne ak grof ka dafa melni mbour bi li ci tek mo li lo la angare di wax subsidy tonu na ci dina ak grof ci téne dara ton wo ton ye wili dalli lu le la fayje ton bu ci nek fukki dina juroom la le ci yo ñina man ta kuna wili ton wili mo wala sam de neew jube ton wili mo
ويلي تون وون تون ما زاكو لاي ويلي تامي دو لكي دي ومو 300 مليون دولار يا ولا سوبسيدايز بور جاماندو لي خا خامني ني موم لا نغول دي دوغال سي والي انغارا بي تورو نتي نيتي تيمير مليون دولار يو خا خامني موم لا تك نيغي بور بيكاد مو ني نيو فولون كافو نيوما 2023 هي سيكسيلنسي بريزيدن بارولا ما زاكونا اي 750 مليون اي ولا دوندي الفر سما لالي ني مبانكوكا سي كونسيبل سي ابدي ني نيكاني 2023 بوري بريزيدن بارولا تون سي جروم نيات I'm sorry.
Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah!
الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين نيتيون سينيا سبا جانيم بي كونتينا لا ميتينغ لا بالا ما كونتينا نجيبي نا الكال كندبا ان بي بي سوبور لا با جالي مادي بالي جالي مادي بالي سوني الكال بو با كو خامن سوبورتا ان بي بي لا الكالو ني كا بانتالي ني لا فا ген ادينا ميلا في دون بي 2 مينيت سايلنس تا ني ييب ني دال 2 مينيت خيرولو نيانال كو نا دوايا جلوم ساري غايلا الكارو بو ني كنا كو نيكا في غا نيكا ني تاخاو تك ني نيانال كو Amin. Jangan kau yang lain. Kafir ini macamai. Be injati ma kontrol na. Ma yenu yusun injati ke? Memu Allah governor bi. Kita hamba ni mau isen governor CRR. Anak ado punya. Agni moli ger. Be na dipitel mel bidang. Sun dipitel ini kacitu na wifi. Be be kontrol na. Nui na nyep. Be sefor kontrol na. Mange nuyu sefi andi be sate o alkaloni alkalon mel bi jam borom de kabi ak alkali fi neka andi sate alfabe ak kilifa de kabi ak ñeneen tundal andi fenfen bi mabe ni ñimiti ko jam babe ko ak kepp ko xamne ni yaangi tew ci ndaje bi fi bir ka ma ba ma nga nuyu mu faawla ci mo na ministre ni ma sax nda do ko laal suma kurel gi ma andal suma ministre ci ak ñi ge ci nguur gi andi mbaadi mal ni terol suma mbokay ak suma xarit yi ma andal Najalani najalani so debe debe kontrol. Sunjewe linda nani agitam journalisti nui na nyep. So dun gudale. Mune gudi na nak. Nadia moto jamfala ba. Suma wach dus gudalol. Mwairingane nyenta dia moto ya mufala. Yefona ne lepolo hamne waron na to wach. Na minister flor na dale wole wole jabi wole. Suma nyari minister civil kabo tont na yulo. Bar hani sa imbe gudata imbe wole sene angile. Wai bente ni na ay miruma besalat. Ni moye to moye kenya do kodi nit ki na nit ni na chine e gita l'etat na la e dikole sobel wala ke biye to moye kenya do kodi dañ am ci yow olu te motax ni tana la gita la o gambien ko le dikole sobondo kon wa gambien dañ am ci man yakar yen to mo 2016 atum 2016 ni gita ma nga do gol ke la dan na do gol la ma ligeyal le ni comme suma ligey bobu ina ranto mo ko 2021 ni ñew sapale wa ko tana ba 2021 Odonde gambian ko la julo le benna kon man wa gambia dama len amel bor bari nga ko gambian ko le nte mo la julo bu ka tunna way waxna ko wa askam ina man tem du way du ma amel bor ale julo men dun na ba julo le fay timba tek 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 bor bi ngeen mal le bal dina len ko fey dem mo sek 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 wala la do ko men dina wala ñinde ko ngir liggey bi ñe ma sas mo bi ne nga do ko ke gambia ma liggey gambia do ko me ya lon ko ak gambia ko la bari wu xalin liggey bo xamne ni na supale du dina wa rew mi wala nga do ko di am ñante ko rek la fam lolu moy suma liggey te lolu la wara def bari na na jam bi way suma ñew fi tay pour que na xel la moy dama ñew pour deglu yeen askan la sulu mu men lan moy seen soxla na le wo fogné su ngeen mako waxé ni nga safé fa paré suma ko bindé ba paré ni mur nga na dépassol djoubé suma délo ñu sét dépassi mur na djoubé lool kool ta man dina la ñaabé lé do ko la ñaané pour étalté na ba su ko défé li ngeen ci jambat wala tawar ci su délo ñu sét naka lañ ko topoto pour ñu jëril lé bari ku kilim fa wo lool waye lene ta fo ko xam lool ban ko la do ko wax ke dun kilim ligéy réew nak nekul ben bes sax kilim fa lam ba do ko no té itam ben at mu ko ligé ma sax kilim fa lam ba do ko no ben am bour itam mu ko ligé bari ko ko melo kon del ñanta kat lam ba do ken la rek pour ka ken way ken waye lepp lo xam na ni war nañ ko ligé dina ci gor gor lu pour def lu ni mo lo diamol fo ni suma ni ñi tawatalé sen wa akam na xam lo waral ni daf dé yokka suma buka buka esa de ni muruga kombo suka fe suma de roba ñu mi do ko wono ko ke ganga la fa la ko de ka la fa ka la fa lepp lu ma won ligey dama yokka di yokka pour esa de ko alter la suwo ñu ci jara no ñaan suma de fe yeen sen soxla yi ngeen tawat naka la ko sa ni te ko cordal nel do même ke ni ne ka sax cordal ñu ko da ni 5 ki me pro sa cordal do tambi ko wono ben te ke ni ma ne ba lu o ba ci ñaan te mi le ko ba ko cordal do ya da ñaani ni ko ke le ga tuté ba xalisa ay la do won ma ba way ben te ligey ke ko ko matut suu tambi dalé tambi dalé don faade don faade don faade don laa
borom keur yi ko santu won yene nak adina ñi ñew outu len dante fafru dante la tay bo même exige ñun gambia tariga kilim bi ya naam gambia tariga do bi ya do fu la mol gambia di amna fi ben tariga bo xamne bu gana len ko wax jeni ne bekk le president man bala ma nek president ya do gambia france do sanni talu amenkil fekana gambia amona suñu indi ben fukki do fukki attaque dara ci gannaaw president jawara president jawara mfamalo mamalo suñ mam la suñ papa la ay sañu tassa bakiya def na fi fanori at mo jité ngul bi president jamné sañu mo ngi fulo president jamné def fi ñaar fi at ak ñaar sañu tal lu ané fulo juroom fukki at ak ñaar dina rek president man ma ñew soga nek president bari ni na djubé ki je le president ya wado ko sañu tal lu ané fulo way suñ ko sété ñaari president ni juroom fukki at ak ñaar ñu fi def gambia la godron silo nebe gambia godoro ñu yoni nek ci gambia fi ñi trans gambia ka faja ka da basé wala be kéri trans gambia be basé la mo fi nekkon ci tali ni dara note bank so demé tuddi kel wa note bank ana la ko lamen ko do da dajé bu ñowé lamen ko to fofu la em ci la mesaw ñu dund ko nodo yenen yoni dess duga ci bi santo lu hadis ci la kli wo sadi kan lu an ci la kli ma do ko juroom fu ga tan ñaar yoy ben yoon liggéey ko ci dëkk ko yoy la hadis ci la kli ben ay yoon sax liggéey ya la ko dund ko nodo bo xamne duga na ci bi dëkk yi ma do ko defa wi ko wo ci la ba fu lo ko nam ñaari xala yi mo wax nonu yu tal yoyu do danda passé la ma fu do koy ben abi passé la emon e bur koy na ran ran la won do danda lamen ko do ya do bori lamen ko do a danda lamen ko do lamen ko do la em ama fu do passé mas e bur passé masé président barona président baro ñew nga fu dan di koy na ma e gal ko be koy na nga ñu fi la problème do di passé mas ma bi sa ma jélé ko passé masé dem dem mu libre amun do ko sila ba fu lo beti ma do sa ni ñaari yaw mi mag yoy yeb dajalo nañ mo de dem man non president bi ala ko sila maison na boy pour ka do ko gambia ko man rek na fi nek president mo xamne ni yoy yu bax yi lay di liggey na ko hakka lan sila ma do ko ko yoni opal ñom ni ñu xamé ko ci hapala ma do liggey kilometer 35 kilometer wo drom ñetta fukki kilometer ak drom bena ndo hakka lan sila ma do ñu ko liggey ci jamono bi na da saba sanja ma dem saba sanja na sila do ko je 20 kilometer tan na ni fek ñen fukki kilometer ak dara liggey na ko do nem ko ko silol le do lepp ci yoon yu duga ci biir dekk yi la nara salu ma ñew salu papa salu papa salu lo wa salu lo wa salu ñaanu ja ñaanu ja nara silol do do liggey na ko do do nem ko ko silol do itam yoon yu duga ci biir la ndara kiya ma dem kiya me silol do ko ngandi ma sa ko sankane et di 4 km do ñepp fu ki kilometer ak ñene ko fa ndund ko ko do itam di sankane dem be ñi mbeelu na sandi woro do ni ko yepp ci joom ben atina man do wodo e mo ma fofu ñina ren na da nga kilometer kene sa ba lu tolo ci ñetti téméré kilometer kilometer ta wo ak juroom ben fuka ana kilometer dul ak juroom no la suma mom la o simo ko no simo bi dem ala ko siara sa do suma do yoon yoy len amna ci yoon yo xamne ni siara sa bokka na siara no do la siara no bokka ci wala sila ne do ko men bi ndikan ko moy yoon ni ndaw yi nga dugal ci ni dekay la ko pour na ko ti bolé gëdë dama bu gañu jël ran 50 rek yalon de xam ngeen ne man ke fam fo pour wax sa bopa ko jalim ta yalo ñu ne lol de dafa nek lo xam ne dina jalo soxale man dama am ay jëwé bari fa mo mo ko nindi le do ci diamol ko ma e ñen ñi ci wax fu mo le ak fam ñu bekkeri gam ya nay fu ma xamal ni duñ la len duñ jabe na borom xel nagro wakki da gambia ko no ci lolu amé ci gambia fi wakko do ko balé ke dawo ko kon liggéey bu reey lañ def mo ka silo ko le bari silo ko do ko melna mamire mo jema yalo nit ñi lañ def tawat yoon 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 way ndax xam na ñaata lañ def dépassé yoon nagro a sonéro no sandi kallu ni fula batal la ndé batal la silo be do ko ya ba fekko ni liggéey yoon ni lo mala juroom fu jaata ñaari passé fekko na yoon yoon tawi na da nga konti ko way ba ñëwé be di jël compte bi président jamné ni président jawara président jamné ak jawara sa wo san ak mu ci nek kilometer tambi lu mi ko wala do ko ci kilometer ak juroom lay nan liggey ka ngel na ra ni ak xayma ndel la do ko la ñaan man bi ma ñewé bi ko xayma ni ñoo liggey sa wo san dir ga kilometer kene kilometer tambi ke mo na talul te ko wala do témer ak juroom ci kilometer lay 150 kilometer ak 15 kilometer témer ak juroom ci kilometer lay liggey man soko tolale ak ci kilometer ni manke sentiments ni mu sandi fi gos le li nekul waxantu waxi mo so li lu deggu mu ta fay nañila ko mo meela ka sobal wax ju am la
بنيون ساكوكون بير بانيو ريكابيتال كابرين نادو وادو من اس بريسيدنت ماما توغي نيكا بريسيدنت لاتر بنيون ساكو سينو ميغ تينياري الى سينو ميغ تينياري درينيو ميغ تينياري سينو كون بيرو ديون نين فيكي اون بانيو كابيتال مي نين جاغا دي وون يوني باخول سي ويج دي باخي فوتو فوتو دي لوني نيكا بانيو بي بانيو تاي بانيو سوفا دوجي لا سينو بيدو ولكن من كمبانيسة باية كونتراكول ساينو ولكن من كمبانيسة باية كونتراكول ساينو
bañ yo xamné ni sayna contrat ak ñom isuula ko farol ben na farol na la ko isuula la say 10000 hectares isuula ko won farol yi soxla tool na ci fukki ñu lay hectare pour mëna bay mal right now masakunda 6000 hectares yo soxole waye fimno tool ni mu ngi am na jom ben jundé hectare ni contrat ko ñu sayn ni compagnie yoy len sayn nak mu ngi ko min dil fana ya sayn ni bu ko ni dina fa soxol de kay nga xamné fala faro yi nek sayn nañ ko ñom pour ñom itam am ci ngeeri baye januar wol mina do ko start ni banku ko leri januar li ngey bobu dina commencer fi 6000 hectares ni o do ko ni a kat jurom melni jundé hectares suñ ko liggéey maro be ko ni a do ko signa fula suñ ko liggéey ñaari yon ci anna ma non be me import la banko ko ba kunt la bay 50% maro bi nga tay ko jégalé bi ci wër nañ ko wañi gëna wala ando maro la do ko mu siarar yu arar be te maro bo mu tuddi siarar ak yu arar lañ ko be o don la ko mol ko na koronto baage kon dama bu ko nit ñi bu yakam ci lool na koronto da drom su ngeen yakam te aba kele ko ñe ke ba ni ke ba te forcé wala dafa melni rek so mere ga jël tol di ko toj e ba ni bank wodo mo la suuf ya suuf se koy lek la ko mol ya ke do man do man ko bu ga nit ñi dal def ko yu yak ne a jubé 2016 ci sété ak 2016 ali bi me tembo mento tay fi tolo mo me suuf la jioro mo gambia soxla won dox ci rew mi ali mo me jio suuf bi gambia fi am dox tay o sia de ba lu bari na trop nga boxol de do ne yele ni wado ay boxol ima ubi ci to bi am man da jodi la mo mel la ni ndul mo na jox ndox andi nemel do ko ga lomu ak li ngeen di li mo wul kemena ni tolu ci ñetti témer ñoy mëna am ndox ci bo xol yi gambe ko mi def bir gambe fi am na ngal promise te ma yara dik courant mo la la ko ko la yi fi courant waxatu wa lolu legi di ba fa la wa de 2025 ba nga wa atum de 2025 c'est que ni me da wo da ye sante le ngay di ko le ko be ko ko sante le courant so la ko mo ci nek ci ñom ni ci ko na ci souf ndax ci ko do ma ci di nga am am courant mais yele do ko ngal bi li lay liggey rew mi ci ga xani courant la do ko jang même liggey courant bi fi kabrin nada ba ma jele ngour bi na courant juroom mel tara jang li ma ci fekkon ci mumi courant il a saison ni a dubé 33 su ko saison size bi 33 la sa ndebe mel do ko ga legi man li ma indi ni ko li 225 no saison no do ko ga saison lay liggey ci rew mi sa la ko defenso warda ba no a on te bi reyna trop and wo juroom ni me courant soplay la joxe courant 22% nga wala lous wala ma sax ndaka lous wala ak liklé bour gi lañ ci ñaka ci li per témer bu ci nek ñaar ci ñaar lo fanam do ko gën sa lolu tam ñu ko liggé ci dafa right now ma do ko men ké ga wodo fim nek li ma liggé ci lolu ne ko do jume me men ké kan jé xaliss mo ci dugal la siya do 150 million dollars ko fa ci témer ak ñom fukki million no do ko gën courant la karo la dépassé walé courant pour ci courant soplay ñama waré mé am courant doy ci pouvons transmettre nos cas ban dina banjul ka na dafa jara sama ka dafa basse courant bi dinañ ko mëna jëlé banjul soma be basse ngi do ko balé la wotu ah ligé bu reey lañ nek ci lolu andum fana te ben tay tam mbé solo power na di kan solo power da xamné tangori jotta ni moko ni dixième ba banta da solo power jëla jàn dixième ba jéxé di ngeen fi gis ay solo 23 mégawatts 23 mégawatts andum fana ngel na dam min be guiné sun dam bi nga guiné OMV di projet ci OMV ma wofa na na connexion so do bay di ci endo bi ci do fana do fana connect la gambia tam dixième ba bi sun dessé di lay ko ubi et ça c'est assez courant sokno a ñama Allah taala ñam yok doole bi yok ñu am ko ñu waré bari xamni ne li am do ya yalla ne kunu ko rebe ko malam ñu jëm rek am ba ñaan ni bi afar ko le baax ba tay ñi fi nekkon demba kuran bi ne melon demba ak tay uté na mo do di am do jang amna ku fi wax fi ak xani fi ngi ngeu mu ne même gumbo wala ye ñaale sidi wala ga da nga taka say bot e ba fa mala president baro la de ah mu nga wane de president baro buguma ko bari ni abe do ko men na gambia waye ne ni mo ligé ci gambia mo bele wo do ko ni ñepp ci sa ligé suma ligé ni mo do be katcha ga lu ngi li ma ngi don waxtan ak ben nit ako UDP support la ba do le nara costa road mu ne UDP support ak reuy mo dem costa road anara costa road silo djubé ñu ñew set yoon ni fa ligé ay silo ni djubé a djubé mu set yoon ni set ko ako ye ni silo ni ne ko yon bi ako ni silo ko yudi bi tena mo ne yon bi moy tas yudi bi ak ya silan da do ko ni ben da fa ti ti ligue ba fa gis o don del be mi la kan tel ni ni la ño xalaté and suga tili gudi ak becc al salon ko mbal la do ko won la man ci sen soxla la nek pour ligue len wati de kere bar ni wato de kere mi ni bego ni dalal ñoko le mu ne da gudi na ni ko ni bu tay bari na mo ñaba la drom bi dalal mi na la drom ya ni ni